أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu dafa ñu tawfiq ak tey seen méngu suñu mbir jottalu ñu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu moo ko taggee ci tuxfatu at-taybul anfaasi nga xam ne mu ngay wax naan axaza jàpp na a cheikhu sëriñ bi di Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu xan suyuqin ci ay sëriñ fi amin ay mboolo waaw bàyyi mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu jàpp na ci sëriñ yu bari maanaam bi nga xamante ne laxas na ngir tukki dégg nga ngir ut yiw ak yàlla dégg nga ngir ut jaxaso ak yàlla ngir ut maqaama yi kawe yi dégg nga dem na ci ay sëriñ yu bari yu bare bari bàyyi mu ne làkka ñeel na la taaxaate mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam minhu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sawal intimaa u sàkku maanaam saxu askan dégg nga bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu mu ngi bokk ci askanu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci waxtaan yi passé gis ngeen ne indi woon nañ ko wax ne Cheikh Tidiane doo toppee askanam ay maamam baayam ak maamam dalay yóbbu ba dégg nga ci Fatumatu Zahra bintu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon moom ci askanu yonent bi la bokk moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu bàyyi mu ne xiina jamono ba nga xamee ne naa la am na al imaamu njiit li te mooy Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu akbaru fathin gën caa màgg ci ubbeeku xaama dawin ci atum junney at la ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn maanaam 1186 ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne nag ci la am fathu dégg nga fathu bu rëy ba bu mag ba fathu bu mag ba dégg nga mu ne fatxoom bu mag bi mu ngi ko amee ci atum junney at ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn 1186 ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ata dikk na al anaamu mindeefi asaraau ak xéwali mu ne bi mu amee fattu yi nag ba mu amee fattu akbar nag moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu dégg nga ci la ko mindeef yi dikkal nag ak xéwali mindeef yi ñëw nañ wërsëg yi ñëw wërsëg bi itam ñëw na xéwal yu bari itam ñeel na ko moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu bàyyi mu ne azina digal na an nuuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam al badru Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu talxiina mu sax dégg nga maanaam mu joxe wirdi bi dégg nga bëd an kaana gannaaw ba nga xamee ne nekk na minu ci moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu ibaa u mbañ fii ci moom waaw bàyyi mu ne radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na Cheikh Tidiane ne ko na joxe wirdi bi na sax wirdi bi na ko joxe waaw wirdi Tidiane bi nga xamante ne moom la ko jox dégg nga wax ji na ko joxe waaw na ko sax képp ko xam ne ñëw na ci moom daal na ko sax wirdi bi wax sart yi du ko nangoo nag ko jox waaye koo xamante ne dafa bañ nag dégg nga wax ji du boobaa nag moom du xasee bañ dégg nga bañ na charte yi du boobaa nag bu mu ko jox waaw kon wirdi bi Cheikh Tidiane di joxe mi wirdi Tidiane dégg nga yonent yi moo ko ci jox ndigal dégg nga pour mu di ko joxe bàyyi mu ne xaala wax na taaxaate mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam lam yabqa sàkkuut lil xayri ñeel keneen manun xéewal xayra anni ndere man xala yadaya nekk na ci sa ñaari loxo alxibaau ak may dégg nga bàyyi mu ne wax na nag
ne sàkkuwuma man ci kenn xéewal yoo xamante lu nekk na si sa ñaari loxo yi maanaam ci ñaari loxo yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga ci xéewal yooyu rek moom la Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu di sàkku waaye loolu dégg nga moom war na ko gannaaw sàkku lu jógewut ci yonent bi ci loxo yonent bi rek moom ittoowul ko bàyyi mu ne fatrukan bàyyil xan ko wëlis la kulla askari xawmin wirdi bépp awdit xaaka jàppal wirdi sama wirdu bi ini naka wirdu boobu dégg nekk na ci moom arrijaa u yaakaar xalaya ak kawe maanaam yaakaar bu kawe dégg nga mu ne nag yonent nee na ko bàyyil lépp loo mës a jàpp mboolem wirdu boo mës a jàpp rek boo xam ne nit mos na la ko jox rek na nga ko bàyyi dégg nga wax ji te nga jàpp nag wirdu bii nga xamante ne moom laa la jox muy wirdu tijaan dégg nga wax ji mu ne nag wirdu boobu nag yaakaar bu kawe moom moo ci nekk waaw yaakaar bu kawe moom moo ci nekk kon gis nga Cheikh Tidiane bi ñu demee ci tukkeem yooyu dajeeg dégg nga xutbu yu mag yi dégg nga wala yàlla yu mag yi jox nañ ko ay askar maanaam ay secret ci seen tur yi ñu yoroon jox ko ay ijaaza jox ko ndigal seen yoon yi seen tarixa yi am na yu ci jàpp incha allah ci biir waxtaan yi da nga gis yépp bàyyi leeral na ko dégg nga waaye nag bi mu dajeeg yonent bi salaay salaam da koo bàyyi loolu booleem lu mosoon a jot ci nit ñooñu jàppaloo ko nag li mu ko jox ndax da ko wax ne man maa lay yar sama bopp dégg nga man maay sa maam te maa lay yar sama bopp bàyyi lépp loo mosoon a liñ la mosoon a jox dégg nga te nga jàpp lii ma la jox muy tarixa tijaan te nanga ko joxe nag waaye nag képp koo xamante ne ñëw na ci yow nga wax ko charte yi mu nanga ko jox ko waaye du bañee charte yi nag nanga ko bañ bu ko jox dégg nga kon nag noonu dégg nga la Cheikh Tidiane jonjoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko ndigal ci wirdu bi ngir mu joxe ko ngir mu jëfandikoo ko mu ne wirdu boobu nag yaakaar bu kay moom moo ci nekk bàyyi mu ne su ma daama topp mu sax saa ibu nuuri niiru leeri tarra di toftale lil imaam yi ñeel njiit li tawlan ci lu gaaw nag wa taaba teena assawaa u sax googu nag mu ne nag niiru leer yi nag dal di rek di toftaloo nag topp nag di toftaloo dal di ñëw ci dégg nga di wàcc ci Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu waaw mu ne topp mu sax nag niiru leer yi di toftaloo di ñeel njiit li Cheikh Tidiane ci lu gaaw nag leer yi ni dégg nga leeri pays yàlla bi di wàcc ci Cheikh Tidiane wàcc boo xam ne wàcc bu gaaw la te toftaloo maanaam amul benn dagg keroog ba mu tàmbalee di wàcc ci moom rek daggatul waaw dafa wàcc rek mu ne loolu nag tey na mu ne sax googu nag dégg nga xam ne sax na ko ci Cheikh Tidiane moom leer yooyu mu ne sax gu tey la kon nag xasida bi fii la yam ñu ngi ci gàttuñu ci jéggalu itam lépp luñ ci juum yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp lu ci baax yàlla yu ñeel ñu wa ma zaka la basis wa salaamu aleykum wa rahmatullah